content ñu def fofu ak gour bi yépp ak gouverneur ak préfet yi ñepp ñu gis ñu content war nañu accompagner population yoy yeen gis ngeen jigen yu bëre ñu ngi tok ci naaj bi di surveiller sen ciép ngir benn machine bu ñu am may ñaan moy bu ñu jappalé nañu jappalé ño xamné ño ñoy liggéey ñu baña jappalé c'est bien ñu jappalé autorité mais autorité yi bo len joxé bu féké machine bi du liggéey mu tok kërëm amul benn jërñ jox len ño xamné ño ko soxla comme ça développement bi suñu ciép bi bu sobé yalla Casamance dañu xamné grenier du riz dañu nek encore grenier du riz té dañu gënaat jël suñu position nek autosuffisance pour nous bëgg ci